94 Walf Sénégal dellu si na di leen di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko saa su nekk rek voilà actualité bi nag moom wax dëgg yàlla dafa tàng jir man actualité bi moom xam naa ni tàng na voilà am na ñu fi nekkoon ñi fi nekkoon nag dañoo def scandale waaye jurutul ñi nekk di wax ci ñoom waaye saa su nekk rek da ngay gis ni maanaam gars yi dañuy génnee waaw di def ay révélation parce que chronique am na ay chroniqueurs yoo xam ni dañuy gëstu te lépp lu ñu gëstu lu ñu xam lu nekk rek dañ koy indiwaat voilà ci réseaux sociaux yi bu ko defee ñu tas ko ñëpp xam ko ndax xam nga ñi fi nekk jubal lañ wax kan bu ñu gisee ne amoon na ay scandale yoo xam ñi fi nekkoon ñoom lañ joxoon suñu réew jàpp ni ñoom ñoo ñuy defaral suñu réew fekk ñoom ay scandale rek la ñuy def xool li gën a yéemee ngi nii voilà lii nag ñu ngi ko jëlee ci Ibrahima Sall chroniqueur la boo xam ne dafay def ay chronique am ci yenn site internet yi ku am fasaaxa la ku mën a leeral la tamit te kuy gëstulaat Ibrahima Sall moomu nag wax na ni gouvernement bi fi nekkoon dañoo gis ni gouvernement boobu lii di waa Sococim maanaam Sococim ciment bi nekk ñoom mosuñoo jóg ci di jaayee saako ciment 2000 francs waaye ndekete gouvernement bi ñoo def seeni pexe maanaam ba fexe ba maanaam Sococim di jaayee saako ciment 3000 léegi kon yeneen 2000 yi nga xam ne ni dafa tegu ci saako ciment bi 2000 yooyu noonu anamoo tey kan gouvernement bi ñoom ñoo yokkoon ciment bi waaye léegi ku mës a gis lii bu fekkee lii nekk na li nga xam ne nii lu am la lu ñu war a gëstu la parce que gouvernement bi fi nekk jubal lañ wax te yu mel ni ñu koy dénoncé sunu arrangement la ñun Sénégalais lambda yi ndax xaw nañoo dee avant ñuy tànn avant ñuy am ay njiit ndax xoolal jeunes yi li ñuy sonne ñu ngi Europe di danc lu ne ñu daj ko ñu ngi fu ne partout dans le monde loolu yëpp lan moo ko waral bëgg a yor famille bëgg a yor ndey ak baay jëndal kër yaay jëndal kër baay jënd sa këru bopp waaye loolu yëpp bala muy mën a am faaw nga dem liggéeyee xaalis bu weex tàll door a mën a tabax moo tax jeunes yi liggéey nañ bay bëgg a dee mënuñu am kër parce que lii problème bi mooy ciment bee cher ndekete ciment bi li muy cher lépp gouvernement bi moo defoon loolu bu nu sukkandikoo ci li nga xam ne ni mooy waxi Ibrahima Sall yi kan ñun gouvernement bi ñu yoroon ban gouvernement la mais kan moo mën a iñaane sa ndono gouvernement bi dong moo ko man gouvernement bi fi jógee parce que bu fekkee da ngaa mën a dem ba maanaam yokkulu ciment bi say doomu réew iñaana nga leen kan ñu tabax kan ñoom ñoo bëggoon maanaam non moo tax yàlla tànnal nañu billaay yàlla tànnal nañu ay njiit xoolal njiit yi bi ñu ñëwee tey xoolal tey da ngay xool ñi fi nekkoon tey jii daanaka mën naa ne ñu ci bëree bëri ay hectares lañ programmé woon te seen hectares yooyu yëpp tey jii ay logement lañ ko naroon a def tey jii nga xam ne maanaam lépp lu ñuy def seen yoon dara du mën a feeñ ndax lépp dañ koo kam woon waaye gis nga yàlla bu naree feeñal dara rek ndeko ñun depuis 1960 ba léegi lii la ñuy dundee depuis 1960 ba léegi chaque jour saa su nekk Sénégal lambda yi ñooy gën a dee ndek ñun am na lu ñuy nëbb football bi ñu tegal suñ kanam ak lamb jeeg yi yëpp ndek lii rek la ñu doon nëbb waaye tey jii gis nga gouvernement bi nga xam dafa ñëw jubal li waroon a leer lépp scandale yi sax dafa mel dafa des ndax xam naa ne scandale bi moom mosuma woon a jàpp ni maanaam nii la mbir yi demee ndax Ibrahima Sall li mu wax nii da ci am ay preuve tam moom wax di yàlla ku ko xam ni moom ab chroniqueur la boo xam ne ni moom li muy wax leer na ko léegi kon ñun sénégalais yi wala boog ñi nga xam ne ñooy gouvernement bu bees bi fi nekk Ousmane Sonko Diomaye lii moom war nañ cee taxaw bu baax a baax léegi kon Sococim lan la ñuy xaar ñoom it bu fekkee dañoo war a fay tey ji ay impôt buñ leen baal dara nañ fay parce que comme ñoom ñoo complot lañ wax moo tax daanaka mën naa ne daal bari na ci yoo xam ne nii maanaam bari na ci yoo xam ne ni ñun ñii la woon ñun Sénégal lambda yi ñun ñoo doon bëgg a rey ñun ba ñu waree tànn daa yàgg ku ñëw présenté wu suñ kanam rek ñu jox la réew mi ndek daanaka ñoom ñëpp a yem moo tax képp koo xam ne mosoon ngaa takk ci système colonial bi ba jëmmi yàlla yi tey jii bu leen ko dugal ci gouvernement bi bu gouvernement bi neex bu wax ji neex voilà bu maslaa bi neex ba kenn jël ci poste responsabilité ci ñoo ñëpp nga xam ne mosoon nañoo jaar ci gouvernement Abdoulaye Wade Senghor ba Abdou Diouf bu ci kenn mos a
maanaam bu leen nungu kenn koo xam ne ni dana boroxlu dugg ci seen gouvernement di ko yàqal di ko tilimal te loolu sax xam naa ne gars yi duñ leen ci bàyyi ndax gars yi moom ñu ngi ci internet bi sawar bay bëgg a dee kenn joxu leen connexion lépp lu ñu war a dénoncer rek dañ koy dénoncer ñoom ñëpp xàmmee nañ leen te identifier nañ leen voilà kon yaakaar naa ne ñoom ñëpp dañuy ñaan bu ci kenn jigeete gouvernement parce que lii nekk na loo xam ne xoolal jeunes yi li ñuy daj daanaka mën naa ni yéen defu leen ay logement jox ko jeunes yi wàññi ko def ko ni ko marocain yi defee nga xam ne tey jii seeni marocain yëpp ku ci nangoo liggéey rek da ngay am sa kër di fay ndànk-ndànk dañ lay jox caabi beeg yëpp appartement bi nga nekk ci biir di liggéey di fay di verser ndànk-ndànk loolu yëpp ñu yombalal leen ku nangoo liggéey nag laa wax Maroc seen bu fa nanguut a liggéey nag moom leeru ma waaye ña fa nangoo liggéey noonu lañ leen defal yéen tant ngeen mënoon a def loolu dimbali seenu askan dimbali seenu population ngeen leen di teg gàcce yi moo tax lu ngeen ci gis nit ñi duñu dox ci ak réer xamoon nañ ni yéen jox nañ leen réew mi mais mënu leen seen bopp leen fi bàyyi woon seen bopp képp leen fi bàyyi woon waaye jeex na de c'est fini Sénégal kay nii ma gisee ndaw ñi taxaw pour fas yéene defar seenum réew waxuma mag ñi de ndax mag ñi moom seen wàllu wéy na ndaw ñi laa wax moo tax ku ci am sam xel rek bay boon nga bañ a sax naan da ngay jéem a dugg ci gouvernement duñ la ko may gars yi moom 72 heures yaa ngi fi ba léegi fàttewuñ ko de moo tax dem leen ngeen tooge ji ne le li ngeen mënoon def ngeen ko mooy sàcc alalu askan bi voilà torturer leen ba pare nag wax dëgg yàlla méttital leen waaye damaa xam ne lii bu fekkee lu am la lu doy waar lu yéeme la voilà yow ciment nga xam ne maanaam nit ñëpp moom la ñuy jooy kenn ku ci nekk ndaw loo ci gis kër rek lay rêvé yéen ngeen jël maanaam ciment boobu aaki moo ko ngir mën a tabax ay logement di ko loué voilà c'est normal waaye nag gis nga ko jeex na c'est fini lañ doon xeex nañ ko yaakaar naa ni yéen ci ancien système bi kenn dootul dugg ci gouvernement Sénégal voilà xanaa ñu wàcce waat beneen àdduna voilà am na ñu fi nekkoon nag baax doon jubal dawuñu dox ci loolu waaye li naan ñax gu waaw day lakk ba lakkaale gu tooy voilà bari na ci ñoo xam ne nii naam dawuñu nekk ci loolu waaye bañ bokkee ci régime boobu dañ leen ciy boole parce que gars yi moom bu ne système bi rek jeex na c'est fini kan daal Ousmane Sonko Diomaye yàlla na yàlla taxawu leen ndax li ngeen bëgg ci réew mi xam nañ ko ndax yii di feeñ tey jii bul woon a yéen du feeñ bu fekkoon toogu leen woon tey jii du feeñ mukk voilà te xam naa ne am na yeneen yoo xam ne des na ndax gars yi ma gis nii kalaasu Babacar Touré yi ak kalaasu Ibrahima Sall yi nga xam ne dëgg rek la ñuy wax daanaka mën naa ne ñoom ay investigateur lañ ay chroniqueur wala ay journaliste yoo xam ne dañuy def seen liggéey na mu ware buñ defee seen liggéey ba noppi ñu informer sénégalais yi bu ko defee ñu ne ñu jëlaat ci loolu noonu informer waat sénégalais yi jël ci indi ci suñu xalaat voilà bu ko defee ñu pencoo ko waxtaane ko ba xool nu ñuy defar sunum réew